auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk taalib yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy amal ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dina yombal dunu doomu aadama yëpp te yewenal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin tey nag ñu ñëwoon ak yéen indi leen secret boo xam ne secret bu am solo la secret boo xam ne secret kaaraange la secret bayre nag buñ koy wax day jox nopp nit ki li ciy dugg mooy siiw mooy nit ñëpp xam la waaye bayre li muy def looloo ci gën a ndaw bayre boo ko amee bayre bi baax ci doomu aadama nag waxuma la bayre bukki waaye bayre bi nga xam ne moom lañ def pour doomu aadama ji nga xam ne ku baax la te jëfandikoo na bayre bi ko jig bayre ngir yaramam ndax bayre yi dañoo uute am na bayre yoo xam ne ngir ci liggéey ci nasaraan ñi la maanaam kuy liggéey ci biir tubaab am na bayre boo xam ne pour kiy jaay la am na bayre boo xam ne pour kuy way la am na bayre boo xam ne borom métier la am na bayre boo xam ne kuy maçon la bayre yooyu nag niñ ko gisee noonu mu niroo noonu la bëree ay kuute ndax yow mi nga xam ne bayre pour nit ñi di la jox ay commande moom ngay ut bokkut ak bayre commerçant ki nga xam ne ay client la ñoo war a ñëw di ko fekk si bokkut ak ki nga xam ne itam bayre place la soxla place bokkul maanaam ku toog ci béréb di bëgg nit ñi di ko fa fekk waxtu wu nekk bokkul itam ak bayre ku nekk ci biiri tubaab di liggéey nga xam ne da ngay jëfandikoo bayre boo xam ne loo soob bëgg ci ñoom mu yomb ñoom tamit fuñ la gis yéene di la jox liggéey waaye nag bu fekkee ne da nga jël bayre boo xam ne pour bayre client la yow mi nekk extérieur di nga koy sangoo du la jariñ dara bu fekkee itam bayre tubaab nga jël boo xam ne ku nekk ci biir nit ñu weex moo ko war a sangoo nga ne Sénégal di ko jëfandikoo du la jariñ dara moo tax léegoo-léeg da ngay gis nit koo xam ne day jëfandikoo bayre bay bëgg a dee waaye fi mbiram yi fu mu taxaw lay taxaw lu waral loolu mooy dafa jëfandikoo wut bayreem te bayre bala nga koo jëfandikoo da ngay xool say mbir ba noppi xoollu say mbir ci ñetti nit yoo xam ne uute nañ ku nekk wax la niti lan nga bu nekkee ne niti ndox nga am nga bayre boo war a jëfandikoo bu nekkee ne niti suuf nga am nga bayre boo war a jëfandikoo bu nekkee ne niti ngelaw nga am nga bayre boo mën a jëfandikoo bu nekkee ne ci leer lañ la bind am na bayre boo mën a jëfandikoo waaye nag bu nekkee ne da ngay jëfandikoo bayre te xamoo li ngay jëfandikoo lan la ñaare li ci ëpp tëjaange la lay indil ak li nga xam ne mooy noonoo ak nit ñëpp ndax jëfandikoo li nga war a jëfandikoo ndax lépp loo gis dafa am jaaruwaay boo jaaru ci bunt bi rek doo dem dugg nag ci kër yomb na waaye na nga fa duggee est-ce que ña ngay fekk ca biir kër ga danañ la ubbil seen kanam loolu mooy jafe-jafe bi bayre rek noonu la mel boo duggee na la neex jëfandikoo bayra ba nga neex ña nga fekk ci kër ku nekk mën ngaa fekk mu tëj buntu néegam waaye boo jaaree fa nga war a jaar rawatina nga am invitation kenn ka dëkk ci kër ga boo ñëwee da nga fekk ñëpp dugg ñëpp toog di la xaar buntu boo bëgg a dugg da nga fa dugg ndax lu tax loolu da nga cee dugg ak isni da nga dugg ci kër gi ak isni da nga cee dugg maanaam ak ndigal nag mooy lan mooy xam li ngay def ba pare ñu def loolu ko nga def ko waaw ngeen déggee ci bu baax a baax tey nag bayre bi ñu leen indil bayre la boo xam ne pour commerçant la ak itam koo xam ne dafa nekk ci biiri tubaab di liggéey maanaam moodu képp koo xam ne def nga bayre bi incha allahu rabbi yi yàlla dina la ubbil sa mbooleem buntu wër sa tàggatal la mbooleem doomu aadama boo xam ne da ngay jëflante ak ñoom bayre bi nag am na jaaro bu la neexee mën nañ koo liggéey ci jaaro waaw dañ koy liggéey ci jaaro képp koo xam ne bëgg nga bayre boobu ni ngay def mooy ayatul kursi yu ngay bind téeméeri yoon ayatul kursi yu bismillahi rahmaani rahim ngay bind ayatul kursi allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum laa taqusuhu sinatun wala nawm ba mu jeex ba aaya bi jeex moom ngay bind lu toll ci téeméeri yoon nga koy bind boo ko bindee téeméeri yoon da nga koy boole ak xobu yomb ak juróom-ñaari xobu siddéem nga sangoo ko juróom-ñaari fan nga koy sangoo bu fekkee bind bi dafay jafe mën nga koo wirdo ko ci juróom-ñaari fan bët bu set nga jàng ko téeméeri yoon ayatul kursi yu ba mu jeex nga jàng ko téeméeri yoon waxtu woo jullee
ci juróomi waxtu yi ci bis bi na nga fexe ba gannaaw julli benn julli gu nekk nga jàng ko maanaam bu la neexee nga jàng ko gannaaw tusubaar bu la neexee nga jàng ko gannaaw tàkkusaan bu la neexee nga jàng ko gannaaw timis bu la neexee nga jàng ko gannaaw giyee yaay xool waxtu wa nga xam ne boo jullee ba noppi da nga am jot nga jàng ko ci téeméeri yoon boo noppee nga ñaan sa aajo yëpp ñaan sa mboolee mi aajo ak sa aajo njaboot incha allahu boo noppee nga julli ñaari rakka jébbal ko suñu borom laata nga koy julli yéeneel sa mbooleem soxla sa mbooleem càkkutéef xaj na ci julli googu sa mbooleem bëgg-bëgg nag laa wax xaj na ci ñaari rakk yooyu mën na koo faj incha allahu rabbi képp koo xam ne bëgg nga ay leeral ci vidéo yi wala ci yeneen vidéo mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 di wax ne bind bi nag moo gën a yomb bind bi moo gën a yomb ndax ayati kursi yu nga jàng ko téeméer yoon jot dëgg moo la koy may rawatina juróom-ñaari fan yoo xam ne bët bu set danga koy jàng téeméeri yoon ci benn waxtu ci biir juróomi waxtu yi newul lu yomb bu nekkee ne liggéey jàmbur nga amee moo tax bind bi moo gën a yomb bind bi sangoo ko boole ko xob yomb ak juróom-ñaari xob si dem yooyu ñu la wax nga sangoo ko lu toll ci juróom-ñaari fan moo gën a yomb képp koo xam ne vidéo bi am na lenn luñ ci wax lu leerul mën ngaa jokkoo ak ñun comme ni ñu leen ko waxee ci plus 221 77 286 38 79 mooy suñu WhatsApp te benn numéro boobu kese moom lañ yore mooy dox képp koo xam ne oo nga ñu jotoo ñu itam na nga xam ne yittee jamono la képp koo xam ne secret bi bëgg nga ku la ko bindal boo ñu ooyee jotoo ñu wala nga gis koo xam ne mën nga koo fay mu bindal la ko fay ko mu bindal la ko wërsëgam la alxuraan ko séddee waaw képp koo xam ne mën nga koo defal sa bopp lan ñu waroon ñoo jox jël ko nga def ko ci sa njaboot wala képp koo xam ne gis nga ku la ko defal nga mën koo fay lan ñu naroon a fay bu nekkoon ay milliards wala ay millions yoo ñu yéene pour jox ñu ko ngir yàlla jox ko kooku ngir yàlla ndax yàlla ngay defar te yàlla kooku la gën a jegele jox ko yàllaa ko jox yéene nañ ko ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla